salaatu ala nabi googu moom la ñuy tuddee salaatul quwwati wal madad. des na ko tuddee ba tey salaatu taxsin. moom nag salaatu gu kawe la. nee ñu képp koo xam ne dana koy jàng di ko jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam njariñi salaatu gi daal mooy képp ku koy jàng dana mucc ci yëpp ayu jinneeg ayu nit, ayu jabar, ayu bët ak làmmiñ, ayu kañaan. dana dàq it ak tàyyel lool ci aw yaram ba ay cëram sawar ci jaamu yàlla. téere yi daañ ci dolli bil idaafa ila fawaida uxra tu'rafu bi tajriba wa man daaqa araf. ne am na yeneen i njariñ yu bare bari yoo xam ne ku ko nattu di ko def jarbu ko dana ko ci yëg bu baax a baax moom daal bu ko mosee la koy doore xam am lañ koy waxee. moom nag mënees na koy jàng saa yoo jullee farata def ko 11 saa yoo jullee farata ba noppi. bu la soobee it nga koy def suba teel lim bi 111 téeméer ak 11. salaatu gi moo nekk noonu mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin salaata quwwatin wa madadin taxmi biha ruuxa wal jasad wala yaqdiru biha alayna ahad bi xaqi qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. salaatu gu kawe la.